ma am mbégte ma Pape Fary Seye invité calendrier bi xëy na chargé na waaye kóllëre ginnaaw lay fete wayjuram wu góor ak suma wayjur yal na leen yàlla yërëm seen ànd démb la woon sama teewaay fii tey itam su doon ab faytoo ma ne ab bor la ndax bind naa ñaari téere bu ci nekk ba ma koy fësal njaareem gii laa ñëw fësal ko te bés boobu Pape Fary Seye moo toog yëkkati kàddu leeral kon tey su ma ko defee daf ma war ni fi mag ñi bàyyi ci jikko yu rafet ak xam-xam ñu fexe ba def ko ci ndaw ñi ba ëllëg ndaw yi mën ñoo représenter mën ko transmettre seeni njaboot gëm leen yàlla ngeen xam seen bopp xam ne valeurs yi ne ci yéen ak xam-xam bi nekk ci yéen bu ko kenn natable brillez parce que vous êtes des soleils brillez parce que vous êtes l'avenir brillez parce que yàlla dafa def ci yéen lumière dafa def ci yéen xam-xam te bu leen nangu kenn wax leen le contraire. ñi mu dëkkaloon muy ñi mu doon jiite muy way ñuule yu njëkk ya bu ñu sukkandikoo ci téere Cheikh Anta Diop bi dafa wax ne way ñuule yu njëkk yi njëkk a sanc Égypte ñi ngi bàyyeekoo woon ci suuf maanaam ci sud tey ñu naan ko Nibi wala Soudan nekkoon ay nit yu ñuul ñoom ñoo dem Égypte njëkk fa taxawal ay pyramide yooyu nag moom la nit ñi di seen ba fan yi sax yéen a ngi dégg ñu naan égyptiens yi dañ doon gas ay 2 kilomètres ci suuf donc ni ñu tabaxee pyramide yi ba léegi tubaab yi ñu ngi gëstu mais mënuñ ko xam dama ci waxtaan ak ku xam égyptiens yi naka lañ def ba taxawal pyramide nga yooyu dafa am lu ko ëmb dafa am ay soubassement mooy dañu gëm ne pharaon du dee maanaam dee gi ñu wooyee tey dee du dee goo xam ne c'est un anéantissement dans la conception occidentale ñu ne comme dafay dekkiwaat lan moo tax pharaon war a dekkiwaat parce que dafa am lu ko indi woon ci kaw suuf mooy mu taxawu doomu aadama yi teg leen ci njub ak dëgg jubal jubanti firawna yi ñoo ko njëkk a wax muy la maat di la maat fais la maat elle te sera grande jubal jubanti def jub loolu firawna yi ñoo ko njëkk a tàmbali. léegi nag kooku ngir mu am doole ak kattan ngir Égypte ni ko yàlla bindee mu nekk bande de terre bu étroite am benn fleuve bu ko traversé bu ñu amul woon pouvoir bu dëgër du sotti ñu ñëw taxaw Firawna ne leen maa fi nekk. clergé bi topp ci ginnaawam mooy tey bëkk néegi wala jàkka yi wala jumaa yi ñi nga xam ne ñooy dar kilifa yi bëkk néegi taxaw ne leen kii du nit mënoo leen gëm ne nit la. ñu bind ko ndax ñoom ñoo yoroon xam-xamu bind muy les scribes te bu ñu fàtte ni scribe yi ñoom ñoo nekkoon clergé bi maanaam ñi yoroon mbind xam-xamu mbind ñoo yoroon diine ji ñu théoriser ndax théoriser rek lañ mën a wax mu doon une idéologie bi nga xam ne moom la ki ko doon présenté wax docteur Latir Ndiaye ne dañu instrumentaliser religion bi à des fins politiques dëgg la dañu jël diine ji ñu jëfandikoo ko ngir may doole Firawna ndax li mu bëggoon ngir mu am ko faw ñu jox ko cër daal di koy jàppee ne moom nekkul nitu simple waaye nit le plus ndax moom moo fi teewal yàlla bi nga xam ne bu waxee nit ñi def leen ñu def bu leen nee bàyyi leen ñu bàyyi loolu moo tax ñu jàpp ne gis-gis boobu tax na Égypte ancienne am 3000 ans d'histoire waaye gis-gis boobu tey buñ ko càmbaree xoolaat ko ba ci biir dañuy gis ne ñi wax loolu ne moom yàlla la waxaat nañ ne yàlla mooy yàlla égyptiens yi nee nañ yàlla kenn la moo bind asamaan bind suuf bind doomu aadama yàlla Firawna da ko doon jaamu di dem di jàppi di julli ci niñ ko mën a waxee di temple yi itam clergé yi di ko màggal donc loolu naka ngay déggee ñu ne yàlla kenn la Firawna yi dañ ko doon jaamu di ko màggal ba Ramsès II gis nga bi mu demee bataille de Kadesh bi mu jaaxle daf ne maa ngi koy woo yàlla laay woo moom rek laa yaakaar fi mu ne moom wërë ba dem na këng yàlla laa yaakaar moom laay xaar mu ñëw dimbale ma kooku gëm na yàlla donc léegi nag li ñu ci trouvé mooy loolu rek lañ ko jëfandikoo woon ngir mën a dëgëral seen taxawaay. gis nañ ne Afrique ñoo ngi wëyal gis-gis boobu ba ci séeréer yi nga xam ne moom la ñu jël exemple waaye boo demee ci Mundang yi nga dem ci Chulik yi ci peuple yu bëri biir Afrique moo tax Cheikh Anta doon wax unité culturelle africaine da ngay gis ne loolu ba léegi ñoo ngi koy wëyal maanaam tey li ñu ne buur li ñu jàppee buur ci ñun nga xam ne ñoom chaise yi ñuy toog
boo xoolee chaise yooyu même chaise yi pharaon doon toog la yat wi ñuy yor nga xam ne tey mënuloo comprendre lan moo tax suñu jumaa yi suñu jàkka yi bu ñuy xutba ñuy yor yat dañ ko doon yar nga gis symbole encre bi mooy li di jëkkeemaan takk ni encre bi moom it gis nga ni mu bindoo noonu loolu yëpp dafa nekk ay jeexintal yoo xam ne ñoo ngi koy jëlaat ci suñu biir société waaye problème bi mooy duñu xam fan la jógee moo tax Cheikh Anta doon wax ne képp kuy def égyptologie te yow sa égyptologie taxul nga mën a tax ñu xam ne lii ñuy def Afrique Égypte doon na ko def kon Égypte la ñu bàyyi ko mu ne égyptologie boobu amul solo moo tax gëstu yi ñu jëmale ko ci ne tey li ñu gis ci peuple africain yi ci seen i tradition bu ñu ko méngalee ak li amoon Égypte dañuy gis ne benn la. loolu nag lan la ñuy jàngal ñun africains yi ñun ñoom moom civilisation égyptienne ñun africains yi mbatit mi njëkk a am ci kaw suuf ak xayte gi ñun ñoo ko taxawal loolu lan la ñuy war a jàngal waratuñ topp tubaab yi. doon seen i préfet di yappari ci seen ginnaaw ñu doon ay donneur de leçon nekk si table de la mondialisation bi nga xam ne ñoom rek ñoo sañ wax te ñoom luñ xam bi Égypte deewee Perse yi dañoo ñëw mais après romains yi dañoo ñëw grec yi dañoo ñëw donc lépp loo xam ne tubaab bi tey am nañ ko ci philosophie am ko ci science am ko ci loolu yëpp ñu ngi ko jëlee ci africains yi donc jot na ñu jël li ñu moom wax ne am nañu mbatit am nañ xayte xale yi déggu ko xam ko su ko defee ñoom it dinañ gën a fier ci Afrique bañ rek di topp tubaab bi di topp seen ginnaaw. yàlla mi nga xamante ni dara tëw ko ku fi teew yàlla na suñu borom faj say aajo ku fi amee jàngoro yàlla na ko yàlla teggi kenn ku ci nekk la muy mëbét ci ak yokkute yàlla bi mën a yokk ak jaamam yàlla na ko yàlla yokk te sàmm ko te aar ko te taxaw ko te dimbali ko kenn ku ci nekk ambition ba mu am ci diineem ak ci addunaam wala ci la nga yëngu yàlla mi nga xamante ni lépp lu jaam bëgg yéene ko am yéene jëf ko moo ko fa bàyyi ba mu tal ko yàlla na la yàlla gàttaloog tawfeex ba la nga ko bëggee nga amee ko noonee ba am ca lu kawe sa jot te lépp seddu yàlla ñu dërtuwul yàlla nañu defal mujj gu rafet yàlla nañu sa borom bokk defal mujj gu rafet yàlla nañu yàlla defal mujj gu rafet kon sëñ Baye Fary santaan nañ la bu baax taxawaay bi rafet na yàlla na yàlla gën a yokk ak bokki taalibe yi fi teew yëpp ak dëkkandoo yëpp ak sa bokki bopp yi fi teew yëpp noo ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu